Rewmi 24 TV. non je te jure villa baa ngi nii villa DG gis ngeen jël na lépp dem dara desatu fi gis ngeen ko nii villa bi léegi dem na instant yi nii jotaguñu suñu salaire léegi villa DG yaa xam mbay moo ngi nii vide gis nga vide villa bi amatul dara gis ngeen dem nii joxuñu ñu suñu salaire un DG boo xamante ni nii xool leen depuis 4 ans ñëwul bureau depuis 4 ans ñëwul bureau liggéeyul ñuy xeex ak moom depuis des années bi mu fi nekkee ba léegi dañuy xeex ak moom gis ngeen villa baa ngi nii mu daw bàyyil ñu ko suñu salaire yi ba léegi jotuñu ko gaa yaa ngi nii di sifflé ndax mer di kaas te nii lañ dëkkeek moom depuis ba mu fi nekkee ba léegi liggéeyu fi dara personnel bi sonn chaque jour ñuy xeex ak moom mu bàyyi fi ay xaram daal la fi bàyyi gis ngeen xar yaa ngi nii xar yi daal la fi bàyyi fii nii la dencoon ay xaram